سيدي يا ويل أبرهة ضلت مكيدته إذ ما يسوق فيولا قاصد الحرم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. الفصل الرابع في ذكر قصة الفيل وما يتعلق بذلك. lii mooy buntu ñeenteel bi Cheikh El Hadj Malick dana la ca wax histoire ñay ya ak lu ca aju moo tax muy buntu bu xaw a gudd. yaakaay leen ñu yéem ñu ne ko lu ñuy yéem mu ne Abraha ci mbiram Abraha buur la woon ca buuri yaman ya. Abraha li muy tekki mooy koo xam ne sa kanam dafa weex tàll. ñu ne Cheikh El Hadj Malick lu ko dal mu ne dallat sànku na makiidatuhu pexeem ma wala sooy na id ma ca jamono ya nga xamee ne xam nga kon maami zayd id yasuuqu rek la yasuuqu ma ngay màng wala yasuuqu ma ngay jiital fuyulan ay ñay qaasidal xarami mu jublu xaram ba te daru taxu koo jóg lu dul bëgg a toj kaaba ga wa fi alam tara maa yashfi suduura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi wa fi alam tara boo demee ci suuratu alam tara kayfa maa da nga fa fekk loo xam ne yashfi dana saafara as suduura dënn ya liman ñeel képp koo xamoon ne ara gaaroon na ko damaun maru xam-xam fi ilmi xaalihimi ngir xam Abraha ak ñamu àndaloon lan moo leen fekk suratul fiil taqoog sarxaya da nga màndi ci maru xam-xam woo amoon ci seeni mbir. wa abdu muttalibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timi. wa abdu muttalibin abdu muttalib laaqaa dajee na hu Abraha nga ne ko lum ko doon doye mu ne saailahu muy aji laaj ko jimaalahu gëléemam ya. am na ñuy wax ne 4 téeméeri gëléem la. lu mën a am rek xam nga nit su fekkente ne jotewu leen dara te mu bëgg daal ci sa kaw dafa lay cokkaas. Abraha dafa yónni benn ndaw mu dem Màkka dajale gëléem yépp indi këram. xam nga ñi moom gëléem yi il faut ñu ñëw laaj ci seeni gëléem. moo tax nag bi ñu xoolee gëléem yi gisuñ ko ñu ne Abraha ko jël ñu ne nañ dem jëli suñuy gëléem. moom la lay wax Abdul Muttalib booba mooy kilifa ga booba moo dem ba mu demee nag di ko laaj gëléem ya te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na sëkk ci Abdul Muttalib nga xam ne ku xam dara wala xàmmee soo ko gisee rek xam ne leer googu mu ngi ci moom. wa qaala min baadi ma awlaahu makrumatan xatabta nafsaka yaa mawlaaya an ilxurami. wa qaala wax na moom Abraha min baadi ma awlaahu gannaaw ba mu ko méngalee makrumatan teraanga mooy Abdul Muttalib bi mu yëgsee Abraha dalal ko daal di koy berndeel ba noppi daal na ko lu doonoon say tànk mu ne ko man daal sama gëléem yi laay jël si. xam nga lu ko Abraha wax daf na ko xatabta sippi nga nafsaka sa daraja yaa mawlaa yow kilifa gi anil xurami ci sa tëy mi tëy mooy personnalité yaa ma bett. mu ne ko lu tax mu ne ko lawlaa sa'alta xima baytin bihi sharufat aabaa'uka al-ghurru bayna al-urbi wal ajami. lawlaa sa'alta teewoon ngaa laaj yow Abdul Muttalib xima baytin kaaraangay néeg boo xam ne bii ca néeg ba sharufat la tedde aabaa'uka say baay ak say maam al-ghurru ña di way siiw bayna al-urbi ci diggante arab wal ajami ak kudul arab.
Abdul Muttalib ne ko man kaaba gi sama yoon nekku ci am na boroom dana ko wattu man samay gëléem moom a yitteel moom laay jël moo tax wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika laa abgi siwa naami wa qaala mu wax moom Abdul Muttalib ngir tontu Abraha ne ko lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom boo xam ne sawfa yaxfaduhu xalsat na koo wattu azima qawmika yow sa sangu say nit xam nga yaa azima la woon mu naa daaji ñu dindi ko mu des fi azima dañ ko xasaf way wee ko attanut yow sa sangu nit ñi man Abdul Muttalib day laa abgi sàkkuwuma si waa naam yi lu dul sama jur man samay gëléem rek laa bëgg a jot néeg bi nag ma bàyyi ko borom Abraha amoon na ku ñuy wax xunaata ci ximyar la dëkkoon léegi nag mu ne na ko génne ngir su ko génnee su ko Abdul Muttalib gisee dana daw moom la lay wax nag moom Cheikh Alxaaji Malik ne la xunaatatun xarra magshiyan wa xaara xuwaa ra thawri xiina rana lil wasi fi ragadi xunaatatun xunaata xarra rot na magshiyan muy aji xëm moom bi mu ñëwee jàkkaarloo ak Abdul Muttalib leer gi da koo gand mu daanu xëm moom xunaata wa xaara mu luur xuwaara sawri kem luurug yëkk gis nga aw yëkk buñ koy rendi noonu muy def di bëmb noonu la xunaata doon def nga ne ko Maodo kañ la mu ne la xiina raa waxtu wa mu jayee ranaa ngeen def de ranaa mooy ja xool jàkk mooy fixé ci tubaab lil wët yi ca kanamam Abdul Muttalib ga fi raxami mbir mu muy aji nekk ci toroxte mu daldi ne kon léegi nañ def yeneen pexe am nañ fi ñay woo xam ne buñ ko indee mu faagaagal ko wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina raa nuura nabiyi wa qablan kaana lam yanami Abraha ñayam yi bu ci masaana xëy day ñëw sukk ci kanamam ba mu des benn ñay woowu nag la lay wax ne wa saajidun aji sujjóot la fiiluhu ñayam wa almubyaddu wa di wu ñu weexal mooy ñay wu weex la xiina raa waxtu wa mu gisee nuuran nabi yi leer ak yonent bi wa qablan te cëg njëkk kaana nekkoon na lam yanami musta toroxlul kenn musta sujootal kenn sujootul yem ca di ñay wa yàllaa ko waxloo xam nga lu mu ko waxloo qaala assalaamu ala nuuril muniiri bada yaa abdu muttalibin fi dahrika alkarami abdu ngeen def wala abda yaa abda waaw munaada bu nekkee mudaaf wala sifu mudaaf dañ koy nasab qaala wax na moom ñay wax dafa ne assalaamu mucc assalaamu jàmm ala nuur yàlla nekk ca leer ga al muniiri ba di aji leeral badaa boo xam ne feeñ na yaa abdu muttalibin yow abda muttalib fii dahrika ci sa ndigili alkarami ba di aji tedd muy leer googee moom moo tedd wala abdul muttalib moom moo tedd léegi nag Abraha amatul pexe indi na xunaata moom xam mu indi ñay wa sujjóot yëngu ca xanaa di ñaanal abdul muttalib mucc mu daal ne léegi nañ ko jox ay gëléemam mu dem biñ ko joxee ay gëléem noonu nag léegi mu daal di dem bi mu demee nag moom Abdul Muttalib ñibbi Màkka la mu def moom la la Cheikh Alxaaji Malik di nettali wa aaba yad'u ilaha albayti mubtahilan an yamna'a albayta an a'da'ihi al-uthmi wa aaba dellu na moom Abdul Muttalib ba mu delloo Màkka yad'u muy ñaan ilaahal bayti boroom néeg ba te moom yàlla mubtahilan muy aji toroxlu ca ñaan ga an yam naa ngir na tere moom yàlla ngir na wattu albayta néeg ba ci kan an aadaihi walif noonam ya allusami ña di way bàkkaaw ndax nit koo xam ne dara du sa yitte lu dul rek bëgg a dem ca kaaba ga toj ko
رقى صبيرا قليلا ثم قال ألا أوبوا لنا الظفر حقا جاء من الحكم bi ñu demee nag am na benn doj bu ñuy wax Sabir ci doji Makka yi la mu ànd ak waa Makka moom Abdul Muttalib ñu dem yéeg ca kaw doj wa Cheikh El Hadji Malick nee na Abdul Muttalib raqaa yéeg na Sabiran doj wu ñuy wax Sabir aw doj la montagne wu mag ca Makka xalilan diir bu néew summa qaala topp mu wàcc wax xam nga Maodo daf ko xasab ne alaa waawee alaa dama ne moom Abdul Muttalib mooy wax de waa Makka ne ko lu xew mu ne uubu dellu leen lanaa ñeel nañu azafru tuuf mooy am li ñu bëggoon te mooy yàlla fegal ñu Abraha ak mbooloo mu bon mii ci néeg bi xàqan ca dëgg jaa xam nga jaa ala boo xam ne dikk na minal xàkkami tukkee ca yàlla mu ne leen nañ ñibbi liñ doon wut am nañ ko ñaan it bul ñu jaaxal ñun ñu ngi yéeg ci doj wi ne nganam defagun dara nga ne nañ ñibbi mu ne leen fi ma ko teg famastadaarat hilaalal qawmi gurratuna illa lana dawsu yaa waylal li mujj tarimi famastadaarat musta wëndeelu gurratuna suñu leer gi te xam nga mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hilaalan mbir mu muy kem terute xam nga weer ni muy wëndeeloo qawmi yaa qawmi la woon mu xasaf yaa u munaadaade mu def qawmi mu tarxiim ko mu def qawmi boo demee fees na dell ci alquranul karim qawmi yéen samay nit illaa lanaa lu dul ñeel nañu alfawzu tuuf te mooy am lañu bëgg yaa waylan woo naa toskare li mujj tarimi ñeel aji faggu bàkkaar jamono boo wooyee lu mun tëwu yu nag majaas lay doon dootu nekk xaqiqa dégg nga de mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil mugammasi yabal qasda lil xarami Abraha kay dajale mbooloo mi ak ñay yi ñu jiital leen nag jëme Màkka pour dem toji Kaaba gi bi ñu ñëwee nag ba yegg si ci xur wu ñuy wax Mugammas ci yoonu Taif la xam nga Taif demoon na fa mooy fam lay wax ca kanam wa abdayaali la mas'udan habiban attaque mustajirin bi amrin min inaadihim mahmuduhu ñayam wañu tudde mahmud fa abul abbas kunyatuhu mooy dàkkantalam mu ne la ñay woowee nga xam ne dafa weexoon te ñu tudde ko woon mahmud danga naan fa ya baa bañ na alqasda jublu lil xarami jëm Makka fil mugammasi ci xur wu ñuy wax mugammas bañ fa yegsee daal ñay wa dafa góor moom boo dàqee mu jëm Saam mu dem dàq mu jëm Yaman mu dem foo dàq mu jëm waaye Makka daal moom boo bëggee dàq mu dem fa mu góor mel ni dafa la faj loolu moo tax fa kayfa man amanu billahi rabbihim inal jamaadaati kaanat minhu saadiatan fa kayfa man amanu billahi rabbihim foofee nag alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irabi gis nga foofee nag arsala la yónnee alayhim ca ñoom muy Abraha ak mbooloo ma damir bi ci ñoom la dellu kan arrahmanu farija muy buuri mooy yàlla xiina ataw waxtu wa ñu yegsee ca kuru Muhammad lan la yónnee ca ñoom tayran ay picc abaabila yu di mbooloo tarmihim ñu di leen sànni minal irami ci ay doj gis nga doj yooyu mooy doj yi yàlla joxoon ña doon alag nit Luute te safara lañ ko soye ñett la picc mi yore benn ci sàll wi ñaar ci tànk yi bu dalee ci bopp bi rek ca gannaaw ga lay génne ci dégg nga de lu ngeen teg wa maxzanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu dannan aqbaxa rajami wa maxzanu nuuri ku ñu dambu ko ay leer ba mu fees dell te mooy Abdul Muttalib
lamma aaba ba nga xamee ne dellu na abrahatun abraha wa xayyaba te pertal allahu yàlla dannan njort aqbaxa rajami gën jaa boni njort xam nga rajm la wante way wee tax Maodo def ko rajam waaye rajma la rajam bi jeexal way wi maanaam jiim gi ñu fatxa dañ ko waroon a sukkoon rajman bil ghaybi waaye way wi moo tax li darura shi'ri Cheikh Al Hadj Malick fatxa dégg daf koo fatxa raja jiim gi sukkoon la waroon a doon mooy cosaan li way wee tax mu fatxa ko mooy rajman bil ghaybi dégg ndax dafa yaakaaroon ne rek su yeggee ca Kaaba ga dana ko mën a toj doo am kenn koo xam ne kii dana ko défendre dégg nga mu di la wax nag histoire juddu gi la Cheikh Al Hadj Malick bëgg a wax mu ne bi Abraha ñibbee yàlla alok ko ak mbooloom mi ñu perte sooy Abdul Muttalib nag ci la tëdde ba mu tëddee nag ci xijru Ismaïl foofa nag la gise benn géwant moom la lay wax ne raa manaaman aziman qaa'iman fazi'an wa qiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi raa géwant la gis manaaman ci biiri nelaw moom Abdul Muttalib bi Abraha ñibbee mu tëdd ci xijru Ismaïl tey bu ngeen demee Màkka Kaaba ga bu ngeen ko demee am na ci benn place boo xam ne dafa ovale ci biir Kaaba gi lañ ko boole waale fii mu nekk nii nag tabaxuñ ko mu bokk ci Kaaba gi dañ ko caa taf moo tax nit mënu caa julli parce que ci Kaaba gi la bokk ku dem Màkka boo ko laajee bu fekkee seetlu na ko dana ko gis dafa ovale forme boobu la yore loola mooy xijru Ismaïl mooy fu mu daan tëdd as néegam la woon foofa nag la Abdul Muttalib tëdd ci biiri nelaw nag ca la gise aziman lu rëy qaa'iman mu daal di jóg taxaw ra'a manaaman aziman qaa'iman fazi'an wa qiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi foofu mu tëddoon ci néeg soosee nag ra'a la géwantee gis li la koy tekkil mooy manaaman ci biiri nelaw aziman lu mag muy lu rëy qaa'iman muy aji jóg fazi'an muy aji tiit mu daal di tiite ci nelaw rek jóg bi mu demee nag wax ko gisaane kat ba waqiila xam nga waqaalat la wante way wi attanu ko Maodo ne waqiila gisaane kat boobee moo ne ko in sadaqat ndem dëggu na ru'yaaka sa géwant gii fabtasimi muuñal géwant ga xam nga lan la nee na dafa géwant gis benn garab moom Abdul Muttalib bu sax ci suuf car yi laal asamaan yenn car yi mëdd penkook sow nee na mu gis nit ñu bari ñëw jafandu ci nee na daal gis na benn kàccoor boo xam ne dafa yoru simmiñ ñëw bëgg koo dog xale bu rafet ñëw di ko tere moom bi mu ci bëggee langaamu ñu ne ko yow bokkoo ci xam nga mooy wane ne moom du fekki bu ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xissa bu gudd damay bañ mu gudd ci kaset bi waaye mu wax la cosaanal géwant gi rek léegi nag bi mu ñëwee wax ko gisaanekat bi mu ne ko géwant gii nga wax su dee noonu la amee mu ne ko la yuxrijanna ilahi minka man tabiat lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasani su fekkee noonu la amee la yuxrijanna dana génne ilahi sama boroom minka ci yow Abdul Muttalib man koo xam ne tabiat dana topp lahu ñeel ko alxalaa'iqu mbindeef yi xam nga mooy faali tabiat min jinnin ci jinne wa min nasabi ak nit wa qad tazawwaja qaalu baadu fatimatan tashammalat bi abil haadi ila niami problème baa ngoog nag wa qaalu wax nañ ñoom ahlu siira ne gannaaw bi Abraha demee qad tazawwaja takk na moom Abdul Muttalib baadu gannaaw bi Abraha demee xam nga ba topp dañ koy def binaa ala damma mooy baada dihaabi Abraha wala baada halaaki Abraha baada dihaabi jayshi Abraha
kan la takk moom Abdul Muttalib Fatimatan jigéen du ñuy wax Fatima te shammalat mu ëmb bi abil haadi ci baayab aji jub gi ak aji gindee gi ila niami jëm ci xéewal te mooy lislaam ñu ne bi Abraha demee juróom fukki guddi lañ ci teg yonent bi judd te ñu ne bi Abraha demee la Abdul Muttalib takk Fatima mi te Fatima mi moo jur Abdallah te Abdallah bi muy takk soxna am na fukki at ak juróom-ñett wa haaza idaaka Abdullahi xiinama déret sayiduna xadwan ila alxayri naa fi dayri wa niqami xam nga kon problème day daal di dugg Cheikh Al Hadji Malick nag ne la loolu munta nekk kon ni nga koy dégge mooy dañ doon wax histoire Abraha mu jeex ñu jël histoire judd gi taf ko ci mooy atfa qissatin ala qissa bu ngeen demee ci suratu Yusuf am na te moo tax Cheikh El Hadji Malick ne lakin dalika fi lmashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa min nudumi wala fii nudumi ngeen def yéen ñëpp fii nudumi ngeen def waaw lakin dalika waaye ni fi nekk ni ki loolu te mooy juróom fukki guddi Abdul Muttalib takk ci Fatima mu jur Abdallah mi jur yonent bi mu màgg fi ba am fukki at ak juróom-ñett takk fi Amina soxna si ëmb fi juróom-ñeenti weer lépp ci juróom fukki guddi Cheikh Al Hadji Malick nee na mumtaniun lu terewula fil mashhuri ci la gën a siiw taswiruhu ak melalam xel mënu koo nangu nga ne ko nu may def mu ne la raajaan na nga yëraat te bul yem ci benn téere moo tax ku ubbi ko woon la ci xam-xam moom Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo tax sëriñ bi day wax ne bu daan tafsir dañuy teg ñi yor tafsirul bayaan ruuxul bayaan ñi ruuxul maani ñi jalaalayn ñi yor waadix ñi yor nasafi ñu wër ko téere xaddis yi tege bu ne càpp tàmbuli aaya ne diw gis nga mu ne waaw diw gis nga mu ne waaw mu ne yow sa téere lu mu def mu ne nangam diw yow lu mu def mu ne nangam diw lu mu def mu ne nangam mu soog a départ ku moo tax dañuy wax ne moo ci yeewi woon nit ñi bu njëkk liñ xamoon mooy sëgg rek ñu naan la nee na nga naan aha nee na aha ba nga pare nga jóg lem sa téere dem dégg nga raajaan na nga yëraat na nga yër téere yi bul yem ci benn téere maa la nga xam ne jaa a dikk na fi nuzumi ca téere siire ya bul yem ca benn boo réeree benn téere it del xool ba xam waa ji li mu wax lan la dégg nga de mi ngi lay wax nag soxna soosu di Fatima bi ko Abdul Muttalib takkee yan doom la am ak ñoom dégg nga wa abda kaabata jaat minhu abda mana fin ma zubayrin wa abdillahi xayrihimi da nga naan wa jaat jur na moom Fatima minhu jële ci Abdul Muttalib abda kaabata di ma fawlun bii abda kaabata abdu manaaf ak abdu manaaf ma zubayrin ànd ak zubayr wa abdillahi ak abdillah xayrihim kay ngeen seen jeexalagut umaymatan barratan bayda wa aatikatan arwa ashiqaa abdillahi faghtanimi umaymatan jigéen bu ñuy wax umayma barratan ak jigéen bu ñuy wax barra bayda ak bayda wa aatikatan ak aatika arwa ak arwa ñii soo leen boolee ashiqaa abdillahi ñooy way nampaale abdullah faghtanimi maa nga la xam muy abdu kaabata abdu manaaf zubayr umayma barra bayda aatika arwa ñoo ko abdallah ñoo bokk benn ndey ak benn baay dégg nga de buntu boobu jeex na de wala umaymatan barratan bayda wa aatikatan arwa ashiqaa abdillahi faghtanim وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم